asalaamaaleykum gars yi kii mu ngi wuyu si turu Baye Saliou Diop moom nag dafa réer ay mbokkam si àllar ba la weesu yem ak ñaar fukki fan ak ñaar si weeru juillet atum 2023 ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne gis na ko nga woote si numéro bi 76 411 94 85 wala nga woote 77 077 15 30 jaa ngeen jëf. Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour wax leen nag ngay def ba xam turu Cléo bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser li nga xam ne moo di Android voilà léegi bu ngeen seetloo temps yële passé defoon si benn vidéo pour wax leen nag ngay def ba xam turu Cléo wala nag ngay def ba buñ lay woo moo wax la turu Cléo wala nag ngay def ba buñ lay woo ba buñ la woowee ba pare même bu dee numéro inconnu la da nga mën a gis turu ki nga xam ne moom moo la doon woo mais dañoo toog ba mu yàgg question yi bëri lool si même question yi ñu ne waat dinañ si ñëwaat defaat si vidéo pour waxaat pour leeralaat ko voilà léegi bu fekkee ne da nga bëgg yow buñ lay woo mu wax la turu Cléo wala bu fekkee ne dañ lay woo ba pare nga xam turu Cléo doon woo sans nga enregistré li nga xam ne moo di contact boobu léegi première chose li ngay def mooy da ngay dem sa Play Store léegi boo demee Play Store léegi nga tàppee Khalid identification léegi bu ñu demee suñu Play Store léegi dañuy tàppee Khalid identification léegi da lay indil façon identification yu bëri mais ñun bi nga xam ne moom lañ utiliser tout le temps mooy identification it bloqueur voilà léegi identifiant bloqueur bi léegi moom lañ utiliser si suñu téléphone léegi comme que ñun dañ ko télécharge ba pare léegi dañuy cliquer directement fu ñuy defal ouvrir léegi ñun télécharge ñu ba pare léegi dañuy cliquer directement fu ñuy defal ouvrir léegi boo cliquer ouvrir application bu tijjee ko nii lay mel. léegi fii yow yaay choisir ban type nga bëgg sa application Khalid daal di koy mel boo la neexee mën nga jël Khalid identifiant wala Khalid appelant bi wala Khalid téléphone bi ñun léegi naka lay def mooy day jël Khalid appelant léegi boo jëlee Khalid appelant bi léegi nga def cliquer fi mu defal devenir par défaut léegi ñu choisir Khalid appelant bi léegi ñu def devenir par défaut léegi ñu cliquer autoriser léegi ñu demaat autoriser. léegi application bu tijjee ko nii lay mel léegi première da lay demande nga dugal sa numéro de téléphone léegi ñun naka lay def mooy day dugal suñu numéro de téléphone léegi boo dugalee sa numéro de téléphone ba pare da lay envoyé benn code secret par SMS voilà léegi envoyé nañu code bi léegi code bi da lay ko envoyé par en appel wala mu envoyé la li nga xam ne moo di par SMS bu fekkee ne jëloo ko par SMS rek boo demande appel bi léegi ñoom dañ lay appelé daal lay jox li nga xam ne moo di code bi. mais li ngeen di conseillé mooy bu fekkee ne mën ngeen a demandé par SMS ngeen jël par SMS parce que moo gën parce que boo demandé appel bi rek ñoom buñ la appelé amaana buñ la appelé appel bi mën na bañ a demee noonu wala dañoo jot te appel bi benn yoon lay répété li nga xam ne moo di code bi moo tax ñu li ngeen di conseillé mooy bu fekkee ne yaa ngi utiliser SMS bi nga jël ko par SMS léegi ñun bu ñu envoyé code ba pare léegi voilà léegi mooy def vérification léegi bu def vérification numéro ba pare xool ba xam numéro moom la léegi da lay defal envoyé li nga xam ne moo di code bi. voilà léegi def na vérification ba pare léegi dañuy patienté mu envoyé ñu li nga xam ne moo di code bi parfois nag code bi mën na durer lu tolloog 5 minutes wala 6 minutes du la envoyé par appel du la ko envoyé par SMS léegi ñooy loolu lan moo ko def mooy parce que ñoom dañuy vérifier numéro ba xam numéro bi dëppoo nag numéro bi koy dugal loolu mooy tax parfois muy durer temps boobu noonu mais bu la envoyé code bi rek automatiquement fekk na puce bi nga utiliser ma ngi si téléphone rek code bi moom mooy détectel boppam. léegi ñu patienté mu envoyé ñu code bi voilà léegi envoyé nañu code bi mooy détecté boobu bu foofu bu dugalee code bi rek automatiquement partie boobu day jàll léegi ñu patienté voilà léegi mu ngi def vérifier vérifier compte bi léegi bu ko vérifier bu jàllee rek automatiquement léegi yow da nga mën a am accès li nga xam ne moo di application bi léegi voilà léegi ñuy nee na ñu patienté. léegi nag première option bi moom da lay indil permis bi ça veut dire que bu fekkee ne yow da nga bëgg di fay di utiliser application bu la nee mën nga di fay chaque weer ngay utiliser application mais ñun dañoo bëgg di utiliser application bi gratuite naka lay def boo xoolee si ko am na benn croix bu mu la fa defal léegi da ngay cliquer croix bi pour mën a ignorer voilà mais bu la nee tam mën nga di utiliser application chaque weer ngay fay. voilà léegi ñun am na accès léegi si application bi léegi nag képp ko xam ne daf la woo léegi nag bu la wooy ba pare da nga mën a gis boo duggee fi da nga mën a gis tur ki la doon woo wala bu fekkee ne yow daf lay woo si biir appel bi dina la mën a wax tur ki nga xam ne moom moo lay woo léegi réglé nañ suñu application ba pare même bu la neex tamit mën nga dem yow nga tijji sa nga utiliser application ak sa compte email bu fekkee ne tamit da nga bëgg application heure boo ko perdee boo dugalee sa compte email rek mu ñëwaat léegi mën nga bu la neexee mën nga utiliser application bi ak li nga xam ne moo di sa compte
email. léegi nag dañ leen wax nag ngay def ba xam turu ki lay woo sans nga utiliser benn application bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser téléphone Samsung. léegi première chose li ngay def mooy da ngay dem sa paramètre léegi boo demee sa paramètre léegi da ngay wàcc ba suuf léegi boo demee sa paramètre wàcc ba suuf am na fu mu la defal accessibilité. voilà même bu la nee tamit mën nga koo jaaree si li nga xam ne moo di application téléphone bi mais bu la nee tamit mën nga koo jaaree si li nga xam ne moo di paramètre léegi boo wàccee ba suuf nga dem fi mu la defal accessibilité léegi boo demee si accessibilité léegi nga cliquer fi mu la defal interaction léegi boo cliquer interaction léegi am na fu mu la defal répondre et mettre fin au appel léegi ñu dem si comme que dañ ko activé léegi bu la ne boo fekkee ñu désactivé ko léegi yow da nga koy activé léegi boo ko activé nga cliqué option bi léegi nga def ko toujours léegi boo ko defee toujours képp koo xam ne daf lay woo daf lay wax tur ki nga xam ne moo lay woo yaakaar naa astuce boobu dina leen intéressé jaa ngeen